bon man moom comme Thérèse fi mu waxee rek. voilà man foofu laa nekkoon quoi man moom j'étais opposé à Pape Thiaw parce que je me disais que amul expérience et tout man li ma gënoon kii mooy Hervé Renard ak Habib Beye c'était Habib Beye 100% quoi mais au final xamoon naa ne Habib Beye conditions yi c'était pas réuni pour ñu teg ko foofu parce que ça demandait beaucoup d'argent mais Pape Thiaw gis nañ benn évolution bu grave suñ ko waxee rek ci football parce que moom dafa ñëw CHAN bi fekk CHAN boo xam musuñu ko jël mu dem ak équipe boo xam ne nii moyen fexe ba créer quelque chose jël ko mu nekk affaire bu grave affaire boo xam ne kenn xaaru ko woon bi mu ñëwee tamit ba léegi amagul défaite day gagné score lay dóor ba pare li muy encaissé bëriwul yooyu yëpp ça joue ba pare nekk na nit koo xam ne nii il prend ses responsabilités boo xam ñu ñëpp d'accord nañ si su waree wax dara da koy wax peut-être ñii dinañ si ànd ñii duñ si ànd it's ok beneen tamit tey ji gis nañ li mu def su amul woon fit jël responsabilité am du ko mës a def c'est changement gagnant moo gagné match bi soo xoolee ak mentalité. c'est ça. am na benn sens mi ngi yuuxu Koulibaly naan ko bal bu ko sànni. dëgërul bopp soo xoolee gars bañ ko ne 3-5-2 bi koo fi tegati ci ñuus la tegu ko fi de tegu ko fi dafa teg li gars yi bëgg. gars yi ne non bii moom mooy loolu xam naa équipe yu ndaw yi comme ni nga ko waxee Thérèse mais bon nañ ko ñaanal cat man moom yi laa ko tuddee quoi. jëwriñ Mouhamadou Lamine Pape Thiaw mu baax mi mu sell mi. ca kaw ca kanam. macha allah non Pape Thiaw franchement non Pape Thiaw te man li ma neex si moom mooy dafa flexible quoi ndax Pape Thiaw gis na li Pape Matar Sarr di football club. mu ñëw premier match mu teg ko. Pape Matar Sarr dugal na ok def na contrôle yu kii gée na lu rëy nag waaye nag xam na ne match bi Pape Matar Sarr doo ko départ loo après nga koy dugal. comme Cheikh Tidiane Sabaly parce que Pape Matar Sarr joueur bu technique la Cheikh Tidiane Sabaly joueur bu technique la da ngay dugal gars yi ba ñapp congolais yi ba pare. ñu yàgg ñi après nag deuxième mi-temps bi nga dugal kaay saa waay dugal ko Cheikh Tidiane Sabaly toj Pape Matar Sarr dugal yaa ngi dégg moom day kii quoi tablette bi am na lu si nekk de tablette bi xaw ma ban application lay utiliser. non gars yi day jàng day lire man. non saa waay day jàng football. parce que loolu ko xamul football doo ko def. maanaam Pape Matar Sarr man maa leen ne il est le meilleur militaire au monde actuellement sama opinion la léegi moom nga ñëw teg ko premier match mu dugal deuxième match nga dindi ko loolu soo xamul li ngay def doo ko def jamais. surtout da nga koy bàyyi parce que dugal na. da nga ko fay bàyyi yaa ngi dégg mais ni mu ko dugalee deuxième mi-temps bi mu ñëw kii. am nañ si yaakaar